yéen a ngi déglu Baol Média FM rajo bi jóg ngir dox ci wàllum social. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziar mu mel ne tey nag dañuy fee am maanaam li tubaab naan miracle mooy loo xam ne nii da nga koy dégg te doo ko gëm waaye fii ak gisoo ko wala jëflante wu leen ci ngay dañ kumpa kooku nag mi ngi toog nii ci studio bi dama koy jox mu nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di sant di leen nuyu te di leen siyaare waaw comme noonu nga ko waxee rek ci kàttanu yàlla dina ci joxe ay leeral yu wër incha allah rabbi ak sëñ Tuubaa. ginnaaw loolu wolof dafay faral di wax naan ku tardé cim xëy da ngay farlu cim ngoon sëñ bi dañu daal di ñëw ak yow ci laaj yi laaj bi ci jiitu mooy gis nañ ne góor ñu bari seen kër a ngi tas ndax ay jafe-jafe yu ñu fa am moo xam néew kàttan lay doon wala leneen waaye bi jiitu nag nañu tàbbi ci néew kàttan. waaw néew kàttan nga xam ne daf lay dal boo dalee sa maniw mooy wàññeeku parce que day faible ci kàttanu yàlla kooku ñu ngi koy faj ci maanaam 10 minutes lañ koy traité ci kàttanu yàlla pour mu saafaraw traitement bi ñu lay jox ci kàttanu yàlla bu lay jeex incha allah dootu ko yegg sa yaram pour loolu moo ko tax a jóg soo demee bu mënatoo sëy ci kàttanu yàlla noonu la ko joxe bu ko la ko joxe incha allah boo ko jëlee ci kàttanu yàlla mu jeex sa jëm incha allah 10 minutes. ci néew kàttan ngay faj ci 10 minutes. 10 minutes waaw bu fekkee da ngaa teel nag judduwaale kooku incha allah rabbi boo ñëwee léegi-léegi lan ñu ko dindi ci kàttanu yàlla jooni la incha allah rabbi. télé bu ñu judduwaale de ci suñuy nopp xanaa mooy yomb. waaw mooy yomb waaw te neneen kenn du ko faj waaye ci kàttanu yàlla boo ñëwee léegi-léegi lan ñu ko dindi incha allah rabbi. loolu moom xanaa koo ko fajal dina la jox bu yoree oto suukar dina la ko jox te ñibbi. waaw bëri na teraanga yu ñu ci jox waaye Sëriñ Tuubaa amul morom ndax loolu ci xasida Sëriñ Bamba yi leen ko gëstoo ci kàttanu yàlla ndax lépp Sëriñ Sang Njaay moo joxe xam-xam bi muy lu leer lu wër incha allah rabbi ci kàttanu yàlla ñu koy joxe nekk si ginnaaw mu doon suñu kilifa ci kàttanu yàlla di suñu mag incha allah rabbi moo ñu ko leeral incha allah moo tax ñu koy defee noonu. ñu fàttali mbokk yi ñi ngi ànd ak Serigne Modou Balla Ndiaye moom Serigne Sang Ndiaye moom Serigne Saliou sëñ Modou Balla wax nga léegi ci mbirum yoom rab a koy joxe wala nu mu doon. waaw am na loo xam ne da nga ko judduwaale am na yoo xam ne rab a koy def am na ñoo xam ne rab bu la ko defee ni nga koy xam ne da ngay manipuler sa kanam muy tuuti di nooy di dellu doo mën a sëy boo taxawee de sa maniw day génn sa xel day nekk si jigéen lu bëri soo jàkkaarloo wala gis ko wala nga dégg kàddoom sa xel nekk ci sa maniw di génn kooku rab moo koy def daf laa jege nag su àggee foofu ci kàttanu yàlla bu la dawee incha allah si 1 minute leen koy dégg incha allah rabbi waaw. waa léegi ku bëggoon a xam fi nga nekk fan lay ñëw. waaw bu dee fii fi Touba ñi ngi nekk kër Serigne Sang Ndiaye moom Cheikh Saliou Mbacké rek ci guy Tukulóor waaye dañuy tam balaa ngay ñëw nga woote si numéro yi ñu joxe ci kàttanu yàlla boo ne soowee ñu wax la fi nekk nga ñëw incha allah ci kàttanu yàlla. numéro bi mooy 77 880 97 87 77 880 97 87 wala 76 336 04 50. 76 336 04 50 jóge nañ ci télé ku bari mi ngi jaay wala ñu bari ñi ngi jaay bëgg la ñuy jaay jar wala ñuy jaayu sax ñoom bëgg a jar. waaw bayre ak ay tegtal daa am mais bayre bi nga xam day ànd ak kaaraange bu ñu la ko defee ci kàttanu yàlla doo sonn te da ngay am nem la soobee incha allah ci kàttanu yàlla kooku si 10 minutes lan la koy liggéeyal mais dañuy xool ndax war nga ko am wala waroo ko am ndax am na ñoo xam mënuñoo am bayre am na ñoo xam ne mën nañ ko am mais soo ko mënee am ci 10 minutes lan la koy liggéeyal boole la ko ndomb goo xam ne ñeent fukki guddi ak ñaar la yam ci kàttanu yàlla dootul raf incha allah rabbi. ñu bari itam ay mbëri làmb lañ ñenn ñuy waykat kenn dàqu leen a bëre kenn dàqu leen a way waaye kenn xamu leen ndax danañ la seet si. waaw ci kàttanu yàlla ñu mel noonu buñ leen gisee incha allah seen mbir ci la ñu gën a gaaw sax ndax nit bu fekkee am na ñoo xam ne seen tur moo gaaw daa am loo si def pour mu gën a gaaw am na ñoo xam ne seen tur daa yéex daa am loo si def pour mu gën a gaaw loolu incha allah rabbi joonu joonu ci kàttanu yàlla ak baax. ñu fàttali rek ñu ngi ànd ak Serigne Modou Balla Ndiaye moom Serigne Sang Ndiaye moom Serigne Saliou ngeen mën ko woo ci 77 880 97 87 77 880 97 87 wala 76 336 04 50 76 336 04 50 ñu fàttali leen rek moom mi ngi nekk ci Touba Ndamatou guy Tukulóor foofee nag yaakaar naa jafewul a xam. mu mel ne itam ginnaaw bayre bi jaaykat bi nga xam ne bëgg naa jaral wala la muy yor chaque jour muy lamb muy am ay jafe-jafe ak ka muy jaayal safooru taxi bi nga xam ne moom itam yoroon na oto ba mu yàgg yoratu ko mu bëggaatub oto dafa mel ne bayre dina baax ci moom. waaw kooku bayre dina baax ci moom waaye bayre bi day ànd ak kaaraange ndax bu fekkee oto da nga ko yor te nangoo liggéey nañ la def loo xam ne diiru nga ko yor doo tàqaloo ko moom ci kàttanu yàlla su fekkee da ngay jaay te jar dinañ la def bayre boo xam ne ci kàttanu yàlla incha allah loo jaay te mu jar incha allah rabbi waaw. ñu fàttali mbokk yi rek ni ñu ngi ànd ak Serigne Modou Balla Ndiaye moom Serigne Sang Ndiaye moom Serigne Saliou ngeen mën ko woo ci 77 880 97 87
77 880 97 87 wala 76 336 04 50 76 336 04 50 kon na xanaa dañu daal di ñëw rek ci jigéen ju taxaw jigéen ñu bari ñi ngi sëy ñu leen di gaaraale maanaam di leen gaaruwaale la ko waral mooy fa ñuy sëy amuñu fa njaboot. waaw am na ci loo xam ne rab moo koy def mais rab bi ni mu lay dikkee dafay nekk perte balance si yow ba pare di la géntoo di sëy même boo sëy ak sa borom kër doo ci yëg bànneex wala ngay nekk si beneen dimension loolu rab bi moo koy def ànd ak perte balance bi loolu suuf la dalee mënta am doom parce que day ànd ak ndoxu siti sa yaram di tàng mooy la ko maniwu ku góor gi ba nga xam ne effet yi mu war a def si yow du ko def su àggee foofu loolu sayir du ko faj baati na koy faj ci kàttanu yàlla mooy basaratu xale bi da ngay liggéey ba am gën a mën yàlla nga xam boo ne jàkk nit feebaram da nga koy xam te dolu ko wax ci bu ñëwee ñu saafara ko ci kàttanu yàlla pour mu am doom su dee ku góor gi mani moom day oyof muy feebal wala njaan yi ci nekk day dañ moo tax buy sëyee soxnaam day gaaw yéeg boppam te du am effet yim si war a def moom it su egsee ci kàttanu yàlla dañ koy traité ba loolu mën a saafara mu am doom ci kàttanu yàlla ak baaxam. sëñ Modou Balla duñu jeexal te demuñu ci ku ñu liggéey mbaa ku bëggub liggéey wala itam koo xam ne am nga ay jafe-jafe ci sa yaram maanaam yaram wu taq. waaw loolu soo ko gisee ni nga koy xamee nit loo am xam-xam di ko liggéey te mën a caatee am na lu ñuul ci soow mi mu am doon loo xam ne rab moo la koy def ak cat mu doon loo xam ne da nga ko judduwaale wala dalay dab mu leen di yàqal wala mu doon loo xam ne nit da lay gis nga mu leer na nañ da nga koy raw mu def la loo xam ne da lay def ci gàllankoor ci yow ba fa nga bëgg àgg mënoo fa àgg soo ñëwee dama koy xool du ma la laaj su ma leen la jàkk bu la liggéeyee ci sens daal la koy dindil bu fekkee rab ak cat la incha allah rabbi ci kàttanu yàlla ma jox la lu koy saafara incha allah rabbi waaw dugg xalwa waaw dinañ la dugg xalwa bu fekkee sa yitte da ngaa jàpp ne mënatut a faju xam nga ñaan dafa bëri ay façon waaye su fekkee si ne bii sa xalwatu dañ la koy defal mooy ki nga xam ne jàpp ne dem na ba jàpp ne mbiram dafa weesoo baax buñ ko defalee xalwatu dañ koy garanti liñ la ko laaj dañ koy xaaj balaa ñoo génn ci kàttanu yàlla boo joxe xaaj bi li ci des balaa ñoo ubbi mu saafara nga jox ko ci kàttanu yàlla ak baaxam. kon lu ñu leen waxoon rek ci njëlbeen gi képp ku bëgg a dañ kumpa mën nga jokkoo ak moom ci 77 880 97 87 77 880 97 87 wala 76 336 04 50 76 336 04 50 lan ngay mujje ak ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe ci seen àdduna wala itam ñu yor oto bañ a accident wala ñuy xëccoo mbir. waaye ñi ngi xëccoo mbir bu fekkee lu yàlla ci ñoom buñ ko xoolee leen la saafaral defal loo xam ne ci kàttanu yàlla di nga ci jot comme ni mu gën a gaawee ñi nga xam ne dañoo bëgg embauchement te amuñu ko ci kàttanu yàlla bu ñëwee dañ leen defal saafara soo xam ne incha allah buñ ko sangoo balaa jeex ñoom embauchement ñi nga xam ne si ni bi dañuy xëccoo mbir bu ñëwee nañ ko xool su mbir ma gënee ci ñoom incha allah rab ñu ñoddi leen ko ba mu gën a jege ndax nit balaa nga koo ñaan da ngay xam bidéowam waaye rab ak cat bën naa topp nit ba ci biir bàmmeel ci kàttanu yàlla buñ ko gisee xool ko sa mbir nekk foofu nañ ko jëlee liggéey ko ndax yàlla bindul kenn bindu ko ci ñàkk wërsëg ak lu mu yóotu du ci jot mu doon nekk ci nekk ci ay xar-xar ci kàttanu yàlla boo ñëwee incha allah rabbi ñu saafaral ko incha allah. am na solo Xarim Ndiaye moo nekkoon ci technique bi ci kàddu gi Modou Diop Thiat ñu àndoon ak Serigne Modou Balla Ndiaye ngeen mën ko woo ci 77 880 97 87 77 880 97 87 wala 76 336 04 50 76 336 04 50 jërë ngeen jëf. Baol Média FM rajo bi dox ci seeni bëgg-bëgg saa su ne ak waxtu wu ne